liñ fi dégg doy na sëkk Cheikh Ahmadou Bachir Abdoul Koudous li mu wax doy na sëkk ñëpp la ko waxal ñi ko jiitu itam ñi nga xam ne ci commission bi lañ bokk di suñuy mbokk dañuy wax doy na sëkk te sëñ bi moom Cheikh Ahmadou Bachir mi nga xam ne moo fi teewal sëñ bi ñooñu ñooy xelam di làmmiñam di bëtam di noppam mooy ñi nga xam ne ñoo yor commission bi lu ñu wax rek loolu lay déglu loolu lay jàpp loolu mooy li nga xam ne lii moo ko amul solo te li ñuy wax lépp dégg na ko am jàpp na ko ci wàll yi nga xam ne mooy wàll yi nga xam ne màggal gi dana ko soxla te préfet Mbàkke wax ko ak chef de service yi fi nekk yëpp wax ko moo xam wàllu sécurité la moo xam courant bi la moo xam ndox mi la moo xam taw bi la moo xam assainissement bi wàll yëpp dégg na liñ ci wax moom sax bi muy wax waxam leen rek la fi waxoon mooy conduite yi nga xam ne dafa sakk te gis ngeen ko daaw ndox mi ni mu demee te boobu conduite yi sakkul te gis ngeen teewul li doon am na kon nag ren bu fekkente ne màggal gi dafa ñëw ci biir taw yàlla def conduite yi sakk taw sim si tawagu si néew ngeen gis nam def Touba loolu képp koo xam ne kii am nga cër ci liggéey boobu am nga sas loolu tax mu di ko fàttali loolu tax mu ñor ko loolu tax mu wax leen ko di waxu fi leneen la jëte si mooy wàllu koom-koom yi dégg ngeen ni mu ko waxee moom ñëpp ci lañ dugg ku bëgg alal ci nga dugg ku bëgg seen réew jëm kanam ci nga dugg ndax li nga wax li étude bi nga xam ne def loo na ko ay jàmbur ñu def ko ba mu wax ni daaw jéeg ñetti at yi weesu 240 milliards màggal gi dana ko dugal te ñetti at yi ci tegu léegi mat na 400 milliards yaakaar naa ku doon julla ku ne boo amee loolu bu déwénee da nga yokk sa marchandise kon nag loolu doy na sëkk ci li mu seetlu ak li muy wax la ci des rek mooy day sant rek monsieur le gouverneur donc mu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaan mu santal ko gërëmal ko ñi ko jiitu woon ci ñaari daje yi nga xam ne amoon nañu ba amoon ca Ndaam ak ba amoon ca Mbàkke ndax boobu itam su préfet ba ko jiite ak préfet Mbàkke seen taxawaay rek mooy taxawaay bii da cee yokk rek gën koo leeral gën koo matal te loolu gouverneur sa taxawaay rek moom moo ko waral mi ngi lay sant di la gërëm ci loolu di la sant di la gërëm ci nii liggéey bi demee wax dëgg yàlla loolu sama waxi bopp la man yàlla dimbale na ma ba Cheikh Mouhamadou Lamine toogee jox ko ndigalul mu yor liggéey bi boobu man Sëñ Muntaxa mooy sama kilifa boobu moo wut sama bàyyi jóge fi ma wutu ko ci ndigalam laa nekkoon fa ma ne moo ma fa bàyyi fu ma yend moo ma fa yendal fu ma fanaan moo ma fa fanaanal mu woo ma boole ma ak moom ci liggéey bi dama ginnaaw yàgg ngay taxaw liggéey Porokhane lu bon danga ci xam dara àndal ak moom boobu ba léegi noo koy ànd kon xam naa ci liggéey bi lu bari moom nag du ma sori ci ay mbiram ndax ni ñu koy waxee rek li sëñ ba doon wax naan ku juddu ci barke yaru ci doo neex a dëkkal te ñun ñëpp loolu nu dal te yàlla dimbale na ko moom ba boobu ba léegi mi ngi nu jiite ci loolu te kenn manqué wut kenn ñaxtuwut kenn amul lu la naqari kenn delluwut ginnaaw dëgg la defaluñ ko suñ bopp lañ koy defal ndax sëñ Tuubaa lañ koy defal la ko tax a jóg moo nu tax a jóg waaye nag moo nu yaatal moo nu ci bàyyi ginnaaw yàlla ndax koo xatal bu xatee rek boo tuut dana dem fu yaatu kon nag noonu ko ci seen di ko ci gërëm di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tewu ko te moo tànn ñëpp jiital ko ci yàlla defal ko nam daan def ne ko Cheikh Amadou Bachir wax yàlla defal ko ci ndam may ko wér ak képp bu ko yéene kon monsieur le gouverneur sëñ bi nee na Cheikh Amadou Bachir nee na mi ngi bég bu baax ci liggéey bi liggéey yun mi yu bari jàll na fi wax ji dafa gudd waaye li ma bëggoon wax rek mooy boobu at mu ne ñu def réunion gis nañ daan def waaye bu ren bii nag nii mu awe yoon nii mu gàtt ak nii mu selle ak nii ñu déggoo comité d'organisation déggoo ko ak chef de service wax dëgg yàlla fi ma see amit bariwul kon loolu mi ngi la ci sant sa taxawaay sa pas-pas ak sa yéene moo ci jiitu ginnaaw bi nag ñi nga xam ne ñu ma ko sakkat ñu sa collaborateur chef de service yi fi ne mi ngi lay sant di la ñaan nga jottali leen ak cantam ak ñaanam ak ngërëmam te bu ko defee sëñ Muntaxa la ko defal bu ko sëñ Muntaxa defee murit yëpp la ko defal mu ne ki sant bu baax di la ci gërëm di la ñaan nag nga sant nga jottali
turu sëñ Muntaxa ak turam moom mi ko fi teewal ngërëmam ak cantam kilifa yi ngeen fi teewal muy gouvernement bi wax na ko sànq président de la République premier ministre ak gouvernement bi nee na xam na ni jamono neexut te ñoom ñi ngi door a yor nguur loolu lépp teewut gis na ni ñi leen fi jiitu woon fay laay alhamdu sant na yàlla kenn du xarab kenn ndax ñëpp ci jàmm lañu fi jaare jàll fi ci jàmm kenn ku ne ku jeexal jox sa morom waaye seetlu na ne ñi fi newoon jaar fi ñëpp lañu daan def ñii gan lañ gone lañ réew mi naqare na jamono jëpp naqare sikki ma lakkandoo waaye xam na ni góor lañ jàmbaar lañ am nañ yéene def nañ ca lañ man loolu nag nee na nga sant si nee si mu taxaw ne mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm te di leen ci soññi ndax moom lépp noo ko bokk ndax moom Sëñ Tuubaa boo ko yaakaaru gëmoo ko ànd ak moom it boo def Sénégal ci réew mi nga ne te képp ku ne ci réew mi lépp Sénégal war ngaa bëgg sam réew Sëñ Tuubaa dundam gi réew mi la jëmoom ji taxut njaboonam taxut taalibe yi taxut Sénégal gépp a tax wala Afrique gépp a tax kon nag ku bëgg dara ci sam réew baa nga bëgg dara ci Afrique bu bisam ñëwee da nga ko delloo njukkal loolu rek war naa tax ñun ñëpp nu góorgóorlu ñun ñii nga xam ne ñun buñ dee ay góor dañ suñu dund da cee war a des ak yéen ñi nga xam ne noo bokk réew mi te ngeen féete nu foo xam ne mënuñ ca dara ni ñu leen féetee foo xam ne mënu leen ca dara kon nag wet gi nga xam ne féete ngeen bi te mënuñ ci dara yoral na ko lu ngeen ci bëgg a def lu baax rek da mën ngeen ko cee def te kuy def lu baax nag ba defal Sëñ Tuubaa yaakaar naa fi la nit mën a yem kon nag sëñ bi nee na ñu ngi leen ciy soññ di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mi nga xam ne dara taw ko te daan def nuy daje yii mu daan demee na mu daan demee biir ñu tàmbale ko mu mel ne ni mu mel yee daaw ko mel nii mu tàmbalee mu àggale ko nii mu tàmbalee ci rafet ak ci mat ak ci yaakaaru ñu àggalee ko noonu bu buñ ci àggee sëñ bi ñaan sant gërëm ñun ñëpp yàlla boole na ko jërëjëf asalaamaaleykum mooy jéggalu bu baax ndax daje yam fekkewuma ko waaye nit nag moom lu mu fekkewut te bokk ci dégg naa ko bu baax ci daay mu ne nañ ma jéggal moom loolu itam ci la bokk ndax nit lu mu fekkewut bañ koy def du mën a xam le nett li ne waaye nit itam lu mu bokk te xam-xam mooy ko ci xel waaye nag war na ko caamay kon nag loolu rek suñ xel rek la ñu waxee loolu moo waral itam ñu mujj li nga xam ne mujj na ko sànq wax na ma ko ñaari yoon ne naa ko sant Abdoulaye Ka nuyuwuma sax waaye sëñ bi ma jox ndigal ne naa la sant gërëm la ci turam ak ci turu sëñ Muntaxa ak ci taalibe yëpp la waxut ren waaye dana seetlu na ne at yi weesu yëpp lu ci bare lu nguur gi war a def da ngay rocc ko ndànk ca suuf def ko ba noppi boole koog la nga war a def loolu nag ñëpp war nañ koo xam mu di la ci sant di la ci gërëm donte sa bopp da nga sa bopp nga ko defee ndax Sëñ Tuubaa nga fi nekkal moom ngay liggéeyal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. jàpp naa ne bokk naa ci ña nga xam ne ñoom nga ci njëkk a waxal ngir taxawal li ñu tuddee majlisu suura conseil consultatif boo xam ne dañuy ànd ak yow ci liggéey bi la sëriñ bi dénk loolee nag. moo tax tey bu ñu defee taxaw seetlu danañu sant yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak yow ci liggéey boobu te di seeral ñëpp ne santu nañ la ci gërëm nañ la ci ànd gi nga xam ne moom lañu ànd ak yow ngir liggéeyal Serigne Touba kenn ku ci nekk li nga ko war a jox nga ko ni nga war a ànd ak moom ànd nga ak moom loolee nag yàlla mi ko teg sa loxo yàlla la ko téel te dafa la ci ay yokk la ci ay ndam am na ci ba noppi ay mu gën la yokkal ndam yi te ànd ak kaaraange gu mat sëkk booba maa ngi fàttaliku Sëriñ Muntaxa mii tey est-ce que yàlla li muy def booba bi nga waxtaanee ak moom ci majlis suura bi maa ngi fàttaliku ba ngeen ma ci boolee léeg-léeg moom ci boppam daf may wax ne moom boo ñëwul ci kër Sëriñ Tuuba gi kenn du añ te ñu telu dangaa ñëw xoolal sa tey mooy Sëriñ Tuuba gis nga yàlla sunu borom li mu nammal jàmm bi kenn mënu ci dara loolee nag moo tax ñu xam ne tey lii nga wax muy fukki at ak juróom-ñett yi dañuy ñaan yàlla mu gën a yàgg gën a sori loolu ndax luñ ko gën a kii rek liggéeyal Serigne Touba lay doon buñ dee liggéey ci Serigne Touba lay doon waaye sunu bopp la ne ci la ñuy jariñ loole nag moo tax ma ne nañ ciy sant yàlla bu baax a baax di sant kaddu yi ñu fi dégg yëpp dégg nañu kaddu yi Abdou Lahad Ka maire mu tënk ko ci lu gàtt nee na
mbooleem commission yi nekk ci biir comité d'organisation bi loolu yóbbaale na lépp sëriñ Ousmane wax na ko sëriñ Abdou Lahad Gaynde wax na ko ci waxin woo xam ne moom itam bu am solo la ndax it nag dafa am loo xam ne koo dajal rek jox ko micro dana doy waar kon léegi gars yi taskati xibaar yi da ngeen di dimbale sëriñ bi ci liggéey boobule ndax lépp loo xam ne nit wax na ko te waru koo wax weddi ga day jafe te xam nga tas xibaar dafa bokk ci li nga xam ne diine sax jox na koo cër li julli di for dañ lay wax ne boo déggee kuy muxbir mooy koo xam ne kii day yéene nangam may na nga ne tekk tuut déglu ko ba xam lu muy wax te leen mooy yéen kon loolu cër boobu mu ñu leen jox dañ koy jëfandikoo ci liggéeyaale ci Serigne Touba ndax nag Serigne Touba dafa waxoon ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci mbégte fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax dellu wax ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci lu leen naqari fexeel ba bu ko njëkk a wax loolu doy na bind ci loolu ne ñu ci liggéeyal sëñ bi doon ñëpp Serigne Ousmane wax na ko Serigne Ousmane nee na moom mi coordinateur bi dañ cee nekk ngir niñ ci war a nekkee loolu moo ñu ci boole ñun ñëpp moo ñu ci bàyyi moo ci bàyyi Cheikh Bassir mi nekk suñu kanam moo ci bàyyi ba ci sëñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murid tey di Serigne Touba ci kaw suuf lépp liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ci bàyyi moo ne ci bàyyi ñun ñëpp. ma dégg ki nga xam ne zone militaire bi moom moo wax ci seen tur ak commissaire spécial bu Touba dégg naa li ñu waxee te lu ñu wax lu mat a bàyyi xel la ndax commissaire wax na ko nee na collaborer maanaam collaboration boobu da nga koy def ak ñi nekk ak dëgg te bañ koo def ak ñi nekkul ci dëgg ndax ña nga xam ne nekkul ci dëgg ay collaborateur la ñuy wut ñooñu fexeel ba bu ci bokk da ngay bokk ci ñi nga xam ne boo àndeek ñoom lu rafet lu baax la ñuy def loolu mooy yooyu collaborateur la ñu soxla boo ko wëlbatiwaatee wax ji foofu rek lay jëm dégg nañu loolu dégg nañu mboolem service yi fi wax yépp rafetlu nañ ko it am nañ ci yaakaar bu baax a baax waaye nag li ñuy def rek moom mooy li nga xam ne moom la ki fi toogal zone militaire bi ak ñoom ñëpp secrétaire yi ñu di ko wax dañuy ñaan yàlla sunu borom la Serigne Touba waxoon mu dugal ci biir képp ko jàng boo fekkee yaa ngi jàng fulkul maçon am na foo xam ne boo fa àggee am na baat yoo xam ne da nga ko gis muy wax boromam ne ko su borom ne ko abtil makaid alxida wa wahina wa ma tuwaxinhu ilahi wahana sunu borom maa ngi lay ñaan pexe yu gaa yu bon yooyu yëpp na nga ko nasaxal ndax yow ko loo nasaxal mu nasax loolu Serigne Touba wax mi ngi ci biir ci alfulkul masoon kon nag moom nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg te lii ñu def lépp mu but ci ngërëm moom moo tax ñu di ko def ñoo ñaan moomee kaaraange gi nga xam ne moom la ñuy di wax ku leen ci jàppale moomee mu njëkk cee jàpp te jàpp na ci ba noppi yàlla na ci sunu borom def tawfeex joo xam ne kenn ku ci nekk la nga ci seen ci la rafet da nga ko am ka wut leneen lu bokkut ak loolu ba mu ko am ci daraje Serigne Touba ak borom Daaru Muxti mi nga xam ne man tey si tey maa ngi wax Cheikh Bassir ma ne ko Serigne Khalid ma fa nekk bi may ñëw laa ko jot ci yoon wi ne ko biig dañoo guddee ba waxuma la ko waaye maa ngi jëm ci liggéey bi mu ne ma nam daan demee rek na ñuy demee noonu la demee ndax bi mu koy door a tàmbali Cheikh Bassir boole ñu ci Serigne Cheikh Khady boobu moo fa nekkoon ñu boole woon suñu ànd ko moom ak fi ñaar ci ginnaawam yëpp kon nee na moom itam loolee ñu daan def loola rek la ñuy wéyal kon nag ci ndigal rek la ñuy wéy fas na yéene ànd majlis suura bi ñoom ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teewul di rafetlu àndeen wi te ñaan yàlla mu gën a yàgg gën a rafet mu gën a yàgg ci ginnaaw Serigne Mountakha mu gën a yàgg suñu kanam ñu am ngërëmul Serigne Touba waxtu ne te lépp loo xam ne waaye fàggu na ko ci ginnaaw Serigne Touba te muy lu baax bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne fàggu woon nga lu baax waxtu boo xamee ne def nga loo xam ne ab safaan la ci wetu Serigne Touba bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne defoon nga lu bon wa man yuxatim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi soo defee lu baax bis boo dajeek sa borom da nga xam ne defoon nga lu baax safaan ba it noonu lay mel. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur